في كل ظرف ومناسبة وترك لنا في هذا السدد ما يملأ العين والقلب ويسع العقل وقام بذلك خير قيام علم الناس دينهم مبتدئا بتعليم الإيمان الصحيح ولو على نفئك خلقه اجتمع لن يقدروا عوضوا عليه إن منع بل لو تمالؤوا على تحريك لذرة فقط على التشريك دون إرادة من الرحمن لعجزوا عنه بلا تواني li ma waxoon ci jamono bu mel ne jamono bi nu nekk nga xam ne li nu mën a xettali mooy jëm ju mel ne Cheikh Ahmadou Bamba nu xam li mu indi xam ni mu mel xam li mu digle ak li mu tere xam ñi mu yar fa mu leen jaarale ak na muy yare nga xam ne loolu moo nu mën a musal ci jafe-jafe yi jamono bi ñu gis ne ni nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam noonu la tooge woon di yee saaba yi ba bu picc naawee sax ñu xam ñu am ca xam-xam yu bari yuñ ci jëlee di leen xamal la ñëwagul xamal leen nan la ñu war a jëfe ca loola bu ñëwee nga xam ne benn bis julli na suba ba noppi toog ci kaw minbar bi di xutba ba tisbaar jot mu wàcc julli tisbaar dellu yéegaat ci minbar bi di xutba ba takkusaan jot mu wàcc julli takkusaan dellu yéegaat ci kaw minbar bi di xutba ba timis nga xam ne nee ñu keroog bis boobu lépp luy xew ba saa taxaw képp nit koo xam ne da nga jóg di woote dara la ngay woote dëgg la wala du dëgg lu ma fukki nit topp la wax na sa tur ak sa tur ndey ak sa tur baay bépp xew-xew boo xam ne dana xew muy bu rëy ci adduna bi nga xam ne dana am nit ñi mu fabbi dana am ñi mu réeral dana am ñoo xam ne dana leen lor wax na ko na mel waaye xam ngeen ne arab yi turu ajam yi duñ ko xam bu ñu waxee tur yu bari duñ xam lu mu doon ndax seeni tur dana wuute tur yi béréb yi dana wuute xew-xew yi itam dana wuute ñenn ñi am na lu bari luñ ci jàpp am ci ñoo xam ne jàpp luñ ca dara am ñoo xam ne tuuti lañ ca jàpp ak ñoo xam ne ñoo ëpp lañ ca jàpp noonu nga xam ne itam noonu la sallallahu alayhi wa sallam da def sëñ Tuubaa noonu la daan def waxtu woo xamee ne bii yàlla daf koo xoromoon ba nga xam ne bu ko nit gisee rek day mel ne am na lu jóg ci yow te boo ko gisee doo bëgg mukk tàggoog moom sa xel day nekk ci moom ba bëgg ak nekk ci bëgg koo gisaat foo toll ba ba nga koy gisaat fu ku toog ak moom da ngay yéeg ci yàlla ba ba nga fay jóge xam ne bu toogee waxtaanam day yëkkati sa mbir di sellal sa xol di sellal sa ruu di far sa bàkkaar di la xamal yàlla di la yéege waxtaanam nga xam ne ni mu lay yeexe mu daan ko fekk li nga xam ne moo nekk ci téere yépp mu dajale ko rëdd ko ci yenn rëdd wala benn tomb xamal la ko mu dugg sa xol nga xam ko xam-xam boo xam ne du tàggoog yow te foo toll day bees sa xel di ca dellu sa muy sax ci sa xol di soppi say jëf di soppi saw melo di soppi say bëgg-bëgg di la jëmale foo xam ne fii daf lay jëriñ te du la lor nga xam ne melo woo nga xam ne suñu borom jagleeloon ko tax na nit ñi fu nekk lañ daan tekkee ay fas ñii wari mbaam ñii dox ci seen tànk ñii dugg saxaar ñii dugg oto ngir bëgg ko teg bët waxtu woo xam ne suñu borom xiir na ko ci mu génn nit ñi xeroon nañ ci moom ni leen yàlla defoon ñu soppe ko ngir war a texe ni mu waxee ne suñu borom boole na xol yu texe yépp ak xol yi nar a texe yépp ndax ko ci buum jox ma ko ci sama loxo bokku lépp ni mu waxee ne zimaamul waraa moom mbindeef yépp yu jullit ak yéefar ñëpp la ko boole asri la dallaay fi yéen suñu borom boole na nosi bindeef yépp ku nangu ak ku nanguwul ku bëgg ak ku bañ ku baax ku bon ñëpp teg ko ci sama loxo noonu nga xam ne noonu la ko suñu borom joxe woon xol yi daf daan def waxtu woo xamee ne mu ngi bëgg a génn doomu aadama yi di raj boo xam ne dootuñu ànd ak seen sago ndax xorom si ko yàlla xorom ak rafetal bi mu ko rafetal ci aw melow baatin ak melow